acca ñangar dina subhana ko jot le phénomène de campement wala du ndangan ñangar dina subaw yeen acca ñangar dina subaw jot de bo nga na gor bi jabu mako xana babu ndangan l'enfant série de ndangan itanam dagla he itanam ngora sikamba makala wow ando koy de tikkan ka de tekkalo wala jindi ko tior mi jindi ko tior mi